ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله عليما حكيما. نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر الشياطين ومن وزير وجن ثم ذي حقد فمن وعين وحين وشياطين والظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجني من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي يا جاعل الحال بين الكيف ونون. إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. di dellu ci waat nag comme liñ ko baaxawoon doon def rek di ñëw ci waxtaanu suñu diine keroog ñu ngi woon ci bunt bu ñu tuddee as-sadaqa na dañ koy mottali rek ndax ñu nga yemoon ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu waxoon ne ki ma réere nga xam ne daf ma réere man yàlla sama jaam yi ak moo ma gënal fuuf ki nga xam ne dafay jaamu ba pare dafa nay. kon mbokk yi ñu ngi lay xamal ne nay baaxut kon li nga am dee saraxe comme ni Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu wax ne sama taalibe loo gàtt-gàtt wërsëg war na boo xëyee nga saraxee juróomi dërëm sax bu dee am nga ko bu dee amoo ko nag jàng fatiha bu sell salaatul fatiha rek def ko sarax loolu it baax na. moo tax mu ne la fa ñu daanele woon keroog waxoon ne na yow mi nga xam ne da ngay génne sa alal di jox xamal ne yaa ngi am ci sa borom li ñu tudde al fadl mooy ngëneel te ak lan ak yiw boo xam ne dafay sax. waaye wax na ne boo téyee sa loxo bañ a joxe it dina sa bopp lay doon rek waaye nag kenn du la ci yedd ci loola. yaakaar naa foofu lan taxawoon. yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ay sadaqati nag sarax bi gën wala joxe bi gën utiya ajran yàlla di la ci fay gu mat sëkk mooy anta sadaqa wa anta sahihun saqiyun. nee na booy saraxe nga saraxe ngir jëmmi yàlla teeyal sa bakkan joxe ko rek ngir jëmmi yàlla ji rek bañ cee ngistal wala nga ci wane wala nga naan budul loolu man nangam déedéet ndax sadaqatu yatba'u adhan lay bañ. boo saraxee nit ba pare maanaam par exemple ki ñëw diis la soxlaam moo xam dafa am mooñ ko woon lu mu ndékkee wala lu mu añee wala lu mu solo wala nangam nga jox ko pare wàññeeku foo dem nag diw de budul loolu man du solo diw de budul loolu man du lekk diw de budul loolu man du naan yàlla ne na sarax boobu adhan la lor lay digal ndax jox ko rek te yàlla tax. la des nag comme jëmmi yàlla jaa taxoon yàlla mi ngi ko lebal moom ci jaamam boobu moom dina taxaw wuutu la fayal la te bu la fayee nga xam ne moo man fay ndax fa yu daa'ifu lahum la wax moo dama lay fulandil man ndax xol bi nga saraxee te jëmmi yàlla ji tax nga sarax ko moom jullit boobu mu xolam sedd rek loola doy na ñaan. moom la wolof wax ne xol bu sedd doy na ñaan. yonent sallallahu alayhi wasallam nee na idxaalu surur fi qalbil mu'min xayrun min alfi abd. yàlla bëggul loola yonent sallallahu alayhi wasallam bëggul loola. moo tax sallallahu alayhi wasallam nee na حسنوا أموالكم بزكاة ودوموا مرضاكم بصدقات واستقبلوا أمواجا بلاء بالدعاء والتضرع. يونس صلى الله عليه وسلم نينا ci sama ndigul kaddu borom حسنوا nee na nan ñoŋalee amwaalukum suñu alal yi ci lan bi zakat yi ci génne azaka. alal bi nga yor wala marchandise bi nga yor ba azaka war cee génn yonente nee na génn ci azaka ndax azaka googa nga génn ci sa biir marchandise sa alal loola muy ñoŋal sa alal ba bu naroon na sànq ci lu neexul yàlla du ko sànq. kon yonente ne nañ ñoŋalee suñu alal ci génne azaka mooy sarax boobu rek. wa dawaami mardaaku nee na bu ñëwee suñu jàngoro yi lañ bëgg a faj yonente nee na bi sadaqati nañu fajee suñu jàngoro ci sarax ndax gis nga wax na la fee ne na ku naroon a gàtt fan sarax dana tax fanam gudd. nee na wastaqbalu amwaajal balaa'i bi du'a. nee na duusi balaa yi ñëw rek te mooy musiba yi feebar yeeg yëpp yi nga xam ne dafay ñëw te jaam bi du xam fan laak nan laak naka de yonent sallallahu alayhi wasallam jox nañu su exemple pour nuñ ko mën a protéger bala muy ñëw mooy lan duus yi di baabu di ñëw te ay musiba lay doon yonent nee na buñ ko bëggee fànq ba du agsi mooy lan bi du'a yi waaw. wa tadarruan wa xufiya innahu la yuhibbul mu'tadin wax na ko ci biir wax tadarruan wa xufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. nañ ci ànd ak toroxlu ak delloo sa bopp ci borom bi xam ne doo dara lasta bi shay'un
lasta bi shay'in doo dara ci kanamam moom borom bi wan na ko kenn nekk fi pour yow kon nag laa tu'aaxidnaa in nasiinaa aw axta'naa wala taxmil alaynaa isran kamaa xamaltahu alaa llaziina min qablinaa wax na ko rabbana atina fi dunya xasan wa fil axirati xasan wa qina adaaban naar wan na ko yow rek yaa fi nekk kenn nekku fi te kenn mënul nangul dara ku dul yow tax yonente sallallahu alayhi wasallam ne kon nañu kalee balaa mooy musiba yi ñëw feebar yi ci ñaan ca bu ñuy ñaan nañ ci ànd ak toroxlu ñaan it bu bëggee muy gaaw di nangu la ngay lekk na sell waaw la ngay naan sell la ngay sol sell fa ngay tëdd sell bu ko defee yàlla dina la nangul sa sarax booba ñu ne nag awalu naasi bi sadaqati awla naasi bi sadaqati nag mu ne al awla naasi bi sadaqati rajulul awlaad mu ne nit ki nga xam ne nag sarax war na ci moom kan la war a njëkk a sarax mu ne kan moo gën a yay mu njëkk koo sarax ñu ne bu dee borom kër nag kam wala bu dee góor kam war a njëkk a sarax bu dee am na njaboot nee na saraxam nag ci njabootam la war a njëkke te mooy dundal gam leen dundal bu paree ci njabootam mun awa axaariba mbokkam ya yonente nee na dem ci ay mbokkam yam jege ma sarax leen maa daamu fi xaajate li feeg mbokkam yooyu ña ngay am yitte di soxlawoo pour sarax pour luñ dimbali ko seen bopp nee na bu njabootam pare ay mbokkam yoo si war a sax bu paree nag bu ñooñu pare nee na mu doog a jàll ci ñeneen ñi kon nga bàyyee ko noonu xel mooy sa ñi nga war a dundal leen ndax sarax la bu dee mën nga leen dundal ba desal te am na sa mbokk yi dund ko nee na nga dem say mbokk nga dundal leen boo paree bu ñooñu nekkee ci jàmm am na lu leen satisfaire nee na nga doog a jàll ca fa ida kaana maahu maa yakfi iyaalu faqat laa yajuusu lahu an yatasaddaqa bi alay ajnabi mu ne dafay war ci yow ko dundal sa njaboot ndax sharia moo la ko wax waaye bu dee nag dem nga ba xam ne yaa am nga lu leen dundalee ba am lu des nee na nga saraxa ca nag dara nekku ca di yiw la lay dollil ak ñoom moo tax foofu la sharia waxee ne la bëri na koo xam ne tey bu borom këram tegeen saako ceeb wala saako dugub bu taalibe bi ñëwee rek mu dem tibb sa saraxe ko loola du yoon sharia d'accord ci dafay bëgg bala nga koy def nga diisoo seeg borom kër gi ndax saraxa bi ngay génne saako ceeb boobu jëndoo ko borom kër gi moo ko jënd kon la war dangaa war a tàggoo ndax na ko est-ce que bu taalibe ñëwee te du la fekk est-ce que mën naa tibb ci saako ceeb wala saako dugub bi saraxa ci wala joxe ndigal nga doo ko def ndax yàlla daf lay laaj yow jigéen ki ëllëg sa alalu jëkkër noo ko doon sàmmee kazalika nun la lay laaj yow sa jëkkër ëllëg sa alalu jabar noo ko doon sàng waaw ni yonent bi waxee ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatiha kenn ku nekk sàmm nga ca la la yàlla dénk te da nga ko rendre compte wa zawjatu an maali zawji loolu wax na ko ci biir xadis nee na soxna danañ ko laaj alalu jëkkëram nan la ko sàmm kon sarax bi ngay saraxe bala nga koo saraxe ci saako ceeb bi wala dugub bi wala la nekk ci kër gi ngeen ngi dundee te amoo ci sa ndigalu borom kër defoo lu yoon sarax booba defoo yoon bu dee nag da nga am ndigal sa borom kër nag boo ko defee tey gis nga yool ba sa borom kër am booba ngay am waaye boo ko defee noonu ngir baax booy baax da ngay baax ci loolu moom wolof Njaay wax na la ko loolu ñu bàyyi ci xel nit ñu bari dañ koy def te xamuñu ci charia te charia d'accord ci loolu bala mu ci d'accord mooy sa borom kër jox la ci ndigal wala nga ñaan ko ci ndigal ba mu jox la ko ci wa illaa bu dul loolu rek boo ko saraxee yaa ngi def lu dund woon waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza kaana ahadukum faqiran falyabda bi nafsihi wa in kaana fadlan yonent bi nee na nag bu kenn ci yéen da ngeen xam ne kii ku faqir la boobaa bi ñuy saraxe nañ njëkk ci moom sarax ko wa in kaana bu dee loolu def nañ ko fadlan mooy ngëneel de bu baax sallallahu alayhi wa sallam fa alayya bi iyaalu bu dee nag sa njaboot amuñ ñoom mën ngaa njëkke ñu nga sarax leen ñoom wa in kaana fadlan fa alayhi zu xirabatin bu dee sa njaboot pare nga ak ñoom ñi ñuy wax zu xorabati mooy ñi nga xam ne say jege ñaale say doomu bàyyi wala say doomu bàjjen wala say doomu nijaay ñooñu nga jox leen nit si sarax wa zu rahmatin ñooñu boo paree zu xorabati am na ñu tuddee zu rahma ñi nga xam ne am nga si ñoom yërmande ñooñu it nga jox leen wa inna fadlu fa hum naa huna mu ne ngëneel dëgg nag ci ñuñu la gën a yay ci nga am ko ci sa borom ci sarax boobu te mooy sa njaboot faqiir sa njaboot zur xuraba ak zur rahmati ñii booy sarax xamal ñii nga njëkk leen xool leen ba pare bu dee amul lu leen doy nga sarax leen bu dee am nañ ko nag nga doog a génn nag joxe ñeneen ibnu ahmad moo ko solewu ak muslim ñu jëlee ko ci yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne tasaddaqu
tasaddaqu qaala rajulu inda dinaar qaala tasaddaqu alay nafsak qaala indiya dinaaru axra qaala tasaddaqu ala walidik qaala indiya dinaarun axra qaala tasaddaqu an xaadimak qaala indi axra qaala anta bihi absar. yonent sallallahu alayhi wa sallam ne góor yàlla bi mu waxoon na ko saraxeel góor gi ne ko indi dinaar am naa dinaar de mu ne ko xaala tasaddaqu bihi alayya na ko saraxeel ko sa bopp ba pare mu ne ko góor gi ne ko am naa ba beneen dinaar amaan naa beneen dinaar yonent ne ko saddaqu ala waalidayk saraxeel ko sa ñaari waajur kon yi nga yéene leen ko ci mu saraxeel ko ñaari waajur mu ne ko amaan naa beneen dinaar mu ne ko saraxeel ko sax sa mbindaan bi lay liggéeyal mooy sa bon mu ne ko am naa beneen dinaar mu ne ko xaala anta bihi absir xamal nag da nga bëgg ci loola xam ne lii ngëneelu yàlla la. kon boo sarax bu dee saraxa nges boobu am nga droit génne waat sarax yéene si sa baay wala sa waajur bu góor wala sa waajur jigéen wala sa rakk wala sa mag wala sa mbindaan loola gis nga yonent bi nee na ne la nga ci ak mbégte. sallallahu alayhi wa sallam nee na kafa bil mari isman an yaddaa man yaquut nee na dana doy na sëkk ci li gën a gaaw a fekk sa bàkkaar ñu effacé la sa bàkkaar mooy cam li mooy nit ki defoon bàkkaar boo xam ne xamul lu koy istixfaar génn sarax ba mu génn sarax wala dépense ba mu joxe yàlla faral ci bàkkaar an yudaa ma yaquut dund gëm génn ci dépense yàlla faral ci bàkkaar na moo tax mën a ci charia am na bàkkaar yoo xam ne istixfaar du ko dindi julli du ko yónni lenn na koy dindi mooy infaq muy génne rek joxe yàlla far loola ngir jëmm yàlla ji rek tax nag. sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu sadaqatu ala di ruham kashih nee na sarax bi gën nag mooy nga sarax ki nga xam ne sa koj armal la koo xam ne leer na ma am na yitte nga sarax ko muy sa koj armal zu ruham nga sarax ko dimbalee ko mu ngi mel ni sa mbokk bu ji sarax ko bu jigéen bi say fenn nga koy dimbale yooyu sarax la. sala subhanahu wa taala wax ne wala tastawi alxasanatu wala siyat idfa billati ahsan fa ida allazi baynaka wa baynahu adawati ka annahu waliyyun hamid mu ne donte sax nit ki daf la noonu bañ la teewul bu dee da nga am sarax booy joxe tam teew fa joxe rek. subhanahu wa taala ne wala tastawi xasana wala sayiat mu ne lu rafet munul lu ñaaw munul ngand ba ëpp ko waaw te duñ yem tamit mukk lu rafet ak lu ñaaw yéen borom bi nee na du yem mukk. idfa billati kon nag na nga doxalee rek sa diggante ñi nga xam ne dañ lay def lu ñaaw ahsan lu rafet rek. fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa boonte seen diggante neexut dañoo am noonante noonu moo fa am defal jëlal loolu lu baax la rek doxal seen diggante ak ñoom nga bàyyi leen ak yàlla waaw. sallallahu alayhi wa sallam ne as-sadaqatu ala al-miskini sadaqatun wa ala al-xaribun sadaqataani sadaqatun wasilatun. yonente sallallahu alayhi wa sallam as-sadaqatu ala al-miskin sarax bi nga sarax miskin mooy ki amut mu ne sadaqatun sarax la benn wa ala al-xaribun sadaqataani mu ne bu dee ki nga xam ne daf laa jege nag nga sarax ko nee na xamal na loola sadaqataani ñaari payer la lay fay. mu ne sadaqatun wasilatun mu ne xamal na sarax nag day jokk mbokk ndax koo jox koo sarax xolam sedd dana la bàyyi xel kon nga xam ne sarax yu yëpp da koy jariñ ci jëlem te hadis boobu Tirmizi yi moo ko solo. sallallahu alayhi wa sallam wax ne yaa ummata muhammad wallazi baasa bi xaqi la yaqbal allahu sadaqatu min rajulin wa lahu qurabatun muxtaajuuna illa silatu wa yusrifuha illa gayruhum. yonente sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi leen di yëgal yéen sama xeet ne maa ngi gën ci yàlla li ma yónni ne yàlla du nangu seen sarax mukk lu dut ki ngeen da ngeen war a sarax te ki ngeen sarax am na ku leen jege lool am yitti woo ko te joxu ngeen ko loolu ngeen dem jox ko kenn lu dul nag ila silatun wa yusrifuha ila ghayri koo xam ne ku leen jege la ngeen mën koo jox ko ngeen xañ ko dem jox ko keneen sam sarax yaa ma neex yooyu yàlla nee na loola yonente nee na loola sama borom d'accord ci moo tax dafa bëgg nga jox ko ki nga xam ne jege na la ba pare wax na la ñi ngay sarax ñi ngay njëkke sarax booy génne sarax bu dee soxlawuñ ko na nga doo ko yóbbu feneen. wax na moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne wallazi nafsi bi yaddi maa ngi gëñ ci sama bakkan ne ak li ma yàlla yónni laa yanzurullah ilayhi yawmal qiyaama ki def loolu nga xam ne xañ na sarax bi ki ko jege nga xam ne soxla woon na ko mu joxe ko feneen nee na ëllëg yawmal qiyaama yàlla du ko xool mooma ndax loolu mooy tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dinaaru nafaqatu fi sabilillah wa dinaaru anfaqu fi ruqiyatin wa dinaaru tasaddaqat bihi ala ahlika a'zamuha ajra allazina anfaqtu ala ahlika
mu ne sarax yonente nee na sarax bi nga génne ci yoonu yàlla ak sarax bi nga génne ci tatawaan rek ak sarax bi nga génne jox sa waa kër mu ne ban sarax ban moo ci ëpp dara ji ci kanam borom mu ne mooy bi nga génne jox ko sa njaboot. kon gis nga dundal njaboot nu mu amee doole. yonente sallallahu alayhi wasallam ne ak sarax ñi nga jege ba pare xool ba xam seen situation normal na wala dit nga doog booy génne sarax nga jox leen bu dee soxla nañ ko. wala tansa ma sabaq yonente sallallahu alayhi wasallam nee na bul fàtte mukk lu jiitu. yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag bu waxee lii ci sarax li yàlla wax ne wa'budullaha wala tushrik bi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bi zil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jaari junub wa saaxibil jubn wa ibni sabil wa ma malakat ayman inna allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faquur. nga xam ne fa lañ koy jeexale subhaanahu wa taala wax na ne dëgg gis nga mbokk yi gën a jege mooy nañ jaamu yàlla dëgg-dëgg jaamu te bañ ko bokkaaleeg dara. kan shay an dara la wax buñ ko bokkaaleeg dara li nduróog li duñ jël dara di ko nduróoleeg yàlla ndax laysa kamislihi shay mu ne buñ ci paree dëgg-dëgg jaamu googu ak topp gañ topp yonente bi wa bil walidayni ihsaan nee na suñu waajur nañ rafetal ci ñoom te mooy buñ leen di gëdd buñ leen di ñàkk kersa buñ leen di ëppale suñu bopp. wa bi zil qurba mu nee na boo paree si ñoo ne say njegenaale te mooy ñi nga bokk ak nee na nga bàyyi leen xel. wal yataama nee na jirim yi na nga leen bàyyi xel ndax seeni waajur nekk ñu. wal masaakiin ñi nga xam ne seen doole matul seen tey la ñu am suba duñu am nga dimbale leen. wal jaari zil qurba ak ñi nga xam ne say dëkkandoo yi la jege la nee na nga bàyyi leen xel. wal jaaril junub ki nga xam ne yaa ngi mu bokk ci péncim wala oto kooku nga bëgg. wa saaxibul bil jubni wa saaxibul jubni mooy ki ngay dajeeg ci mbedd meeg yooyu wala ki nga bokk ak bokk tukki nag. wabni saaxibul jubni mooy wala ki nga bokk ak oto bi bokk. wabni sabil mooy joom ki nga xam ne dafa tukki kooku nga bàyyi ki xam. wa ma malakat ayman ak koo xam ne ay responsable tam yëpp mu ngi ci yow kooku it bàyyi xam mu ne inna ca dëgg de allahu bur yàlla mii nga xam ne moo ne ñu jaam ko bañ ko bokkaaleeg dara bëggut képp kenn ci ñun koo xam ne dafay nekk moxtaalan di fuuxaru faxuuran di puukaru rek ci kanam nit ñi dafay bëgg looy def rek nga def ko ngir jëmmam ji sell jëmmam subhanahu wa taala ndax mu mën laa fulandil say tiyaaba. sallallahu alayhi wa sallam wax na nag laa tusaaxib illa muminan wala yaakul taaman illa taqiyan. yonente nag nee na laa tusaaxib bul ànd ak mukk illa muminan lu dul koo xam ne jullit la. wala yaakulu taaman illa taqiyan bul lekk ñam mukk lu dul ñam bu teey la bu sell ndax yàlla mu ne fal yanzur insaanu ila taami inna sababna al ma sabban summa saqaqna al arda saqan fa anbatna fi habban wa inaban wa gadban wa zaytunan wa naxlan wa hadaayika xulban wa faakihatan wa abban ay mataan lakum wa li anaamikum yooyu bu ko yàlla waxee dafay bëgg nga sellal ndax boo ñaanee mu jox mu nangu boo ñaanee mu nangu boo saraxee mu nangu yooyee moo tax ndax tey bu nafsi ba cay nekk ak bàyyi xel gi nga ciy bàyyi xel sa borom subhanahu wa taala. kon mbokk yi foofu lañu yem ci am na beneen bii di ñëw incha allah lañ ko fas yéene yemale foofu ba beneen jëmi jamono bii di ñëw xam naa bii di ñëwaat danañ wax ma yustahabu li mutasaddiqina fi'luhu liñ gën a sopp ci ki nga xam ne day saraxe mu def ko yan façon lay doon ndax ni ko sharia jàngalee la koy defee wala moom day demee xelu boppam déedéet ndax sharia wax na la daganu ci benn jullit muy def benn jëf te bii def jëf ba xamu ci lu ci yàlla atte wala yaxilu li muslima an yafaala fi'lan xata yaalama xukma allah fiihi bu ko defee nga jullit da nga war a xool li la sa borom digal nga nekk sa comme moo ni iqra bismi rabbika allazi xalaq xalaqa al insana min alaq ay iqra wa rabbuka al akram allazi alama bil xalam alama al insana ma lam yaalam. moo tax toogaay amatut war ngaa def yitte pour xam sa borom xam sa diine xam li la fi indi ak xam fi nga war a jëm ban résultat nga fay fekk comme dañoo ñëw tukki si te tukki boo xam ne nag yàgg dañuy dem dajee suñu kanam borom te danañ rendre compte ñu ko def. mbokk yi nañ bàyyi xel yàlla te di ko jaamu dëgg-dëgg jaamu ne yàlla xiir ñu ci boppam saxal ñu ci ngëm yàlla may ñu mujj ko rafet ak ñi imaan gu mat sëkk ànd ak jaamu yàlla gu yàlla gërëm xol bu sell comme ni mu ko waxee xalban saliman waaye yàlla nañ bokk ci nga xam ne bu ñu wuyu seen borom dañuy nekk ñoo xam ne dañuy gëm yàlla mën na ko sañ na ko am na ko yàlla na ko yàlla def ci mbaaxam ci gàttanam ci darajaam waaye mu defal ñu ko ci daraja ku mu amul ku dul moom muy soppeem ba sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokki jullit ñu ngi leen joxe ñu ngi leen di joxe dox dajee ba beneen jëmmi jamono incha allahu taala
ndem borom kàttan yi man def na ko yal na ko defal nag in uridu ila islahan mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله عليما حكيما.